asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. ah waaw jant seen. waaw papa Demba. waaw naka def waay. maa ngi fi. waaw ana sa papa. sama papa de léegi la génn nii parce que sànq ba léegi yow mu ngi lay xaar daf laa xaar ba sonn. sey sama waay. moom de mi ngi noonu rek. eggal ci biir xaar ko mu ñëw léegi mu ñëw. Sampa. Ngóone lii du sa jikko waaye ndéem damaa woor duma ci ndax damaa maan te googu mooy tax ba du ma ci wax waaye baax jéggalu de jéggalu xaar naa fi ba sonn sama waa ji. yëg naa leen waaw def bàyyal ci jàmm. yëg naa leen nan def ci lañ. ay kawaay sëñ bi ay nañ dem
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا اللهم صل على سيدنا mboolem lu ngeen ñaan ci koor gi yàlla na ko yàlla ay papa baal ci ko la ñu defoon jéggalu leen yàlla ndax moom ko sant am ni woor la ko sant mboolem lu ngeen ñaan ci koor yàlla na ko yàlla